أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد مطلقا لذات البر ثم سلام على المختار بزر الوجود مركز الأسرار سر سؤوني مجمع الأنوار الله نور السماوات والأرض مدد الوجود وسر الوجود الوجود بجاء صيد الوجود منبع الفيود الوجود الوجود كل من وجود سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla benn yoon di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi kenn ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam waaye rawatina ki nga xam ne moo suñu jubluwaay ci yàlla mooy Mawlana Cheikh Ibrahim di ko ndokkeel ci weeru soppem bi ak weer bi nga xam ni mooy weeru xaritam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo waxoon ne bu weer bi jotee bala ma ndokkeel kenn nee na ko sama bopp man Mawlana Cheikh Ibrahim ñu wax ne xanii an li ibrahima laha hilaaluhu hilaalum bada linnazirina jamaaluhu kon Cheikh Ibrahim ne maa ngi ndokkeel sama bopp ci weer bi nga xam ni mooy weeru gàmm waaye weer bi nga xam ni lu taaru la ci ñi nga xam ne ñu koy gis kon ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim ak mbooloom ahbaab Mawlana Cheikh Ibrahim yi ak soppee Mawlana Cheikh Ibrahim yëpp di leen ndokkeel ci weer gàmm weer bu tedd bi ala kulli xaal weer bi jot na wàccaay bi ñu ngi ci daanaka léegi mu ñëw ma li ñu war rek mooy gën a yeesalaat suñu yéene ak suñu cofeel ak suñu bëgg-bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni te lépp loo xam ne am nañ ko moo tax ñi am ko mbooloom yonent yi ko jiitu woon
woon chaque jour chaque lundi bu ñuy man dinaa ko woor waaw koo xam ne moom mu ngi woor chaque lundi kon kay kooku moom santaane képp koo xam ne mun nga ko chaque lundi ngay woor kon koo kay leneen loo ci defate loo xam ne génn alxuraan ak sunna jàng alxuraan zikar yenn sa nga di ko tagg wax ay jikkoom loolu xëy nekkul loo xam ne bidaa la boo xam ne mën nga ne li yenn salam mosu ko santaan ndax yenn salam ci lii la yar saxaaba yi ci lii la oote woon mooy jaami di jàng alxuraan jaami di tudd yàlla jaami di fàttalante ci yàlla te nit mënoo ko fàttali ci yàlla lu dul da nga dellu ci ki nga xam ne moom la yàlla yónni ngir mu fàttali jaam ñi ki nga xam ni bi ñëpp fàttee moom moo ñëw moom rek moo fàttewul moom moo ñëw pour fàttali jaam ñi kon yoonu salam boobu nag kenn mënta dund ci àdduna dund bu tey dund bu dal lu dul da nga dellu ci ay jàngaleem te nga dellu ci ay waxam bu fekkee nag yàlla dafa def ñëpp jànguñu mën a xam li mu wax wala ñëpp gëstuñu mën a xam li mu wax allah kulli fa nga dellu ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam ñi nga xam ne moom lañ sax wax ne al ulama warasatul anbiya yi nga dellu si ñoom ñi xam ne yéen salaam ay jaaruwaayam wax la ay jikkoom wax la ni mu meloon wax la ni mu doon dundee ci àddunam wax la ni mu doon dundee diggante ak moom ñi nga xam ne ñoo ko gëm ak ñi nga xam ne ñoo ko weddi wax ni mu doon dundee ci nit ñi ci diine bi ni mu amoon ak dal ci nit ñi ki nga xam ne sax bokkul ak moom li mu gëm nan la doon jëflante ak moom maslaha en tant que nit ak nit kon boobaa ngay si yéen salaam mooy ki nga xam ni képp ku yàlla bind mën a gën a mot moo tax moom rek moo yàlla bésam ñëw ñi ñëpp ñëw daje fenn ñëpp ñëw di ko màggal toog waxtaanee ay jaarwaayam waxtaanee ay melokaanam jëkkam loolu ñun di ñu dolli loolu na ñun dina jëmle koo xam ne yow wóor na la yow gis nga ne lii yow doo yeewu ko dara xëy na yow mat nga xëy na yow inshallah lépp lu mu waxoon xam nga ko inshallah lépp lu mu bëggoon mu ngi ci yow kon ke yow jëru ngay gàmm waaye ñun ñi nga xam ne xam nañ ne suñ dara matul ñun ñi nga xam ne xam nañ ne li ñu yàlla sant tey ñu def lii suba fu ñu bàyyi ñun ñi nga xam ne xam nañ ne li ñu waroon def suñu diggante suñu borom manqué na ñun soxla nañ koo xam ne daf ñuy fàttali njàngaleen salam daf ñuy fàttali yéen sax nu mu dundee ndax boobaa bu ëllëgee bu ñu delloo balaa déwén nañu am dara loolu dina am dara lu mu jaxantal ci suñ dund ba ëllëgee bu ëllëgee ba suñu bëggee nit bu ñu tooñee ñu bëgg koo saaga ne yéen salam de yéeféer fekkoon na ko barabu nangam mu kii ko nangam mu jël ko def ko nangam waaye gis na ne moom mooy yërmande yàlla yéen salam jégal ko yéen salam de nit de defoon na ko nangam ba ñëpp jàppane kooku bu dajeek moom mu jël ko rey ko yéen salam dajeek moom ne ko baal naa la yéen salam de nit ñi doon dëkkande yéen salam nit ñi la nekk ne woon ak ay dëkkandoom waaye nag nit ñi doon nañ ko toon ko finnaal waaye teewul ne sax même ko xam ne ko doon finnaal fekke gisu la woon day xalaat ci ana kooka kon nit kooku ci yooyu jikko nag koo xam ne sentir nga ne yow dangaa feebar yooyu jikko mu ngi ci yow kon kooku àlla kulli xaal yow soxla nga dem gàmmu soxla nga di dem sax ci leneen lu dul gàmmu at baat waaye soxla nga chaque weer foo déggee fu ñu jàngaleen salam foo déggee fu ñuy waxee ay jikkoom nga dem fa naka nga mën a déglu bokk la ko xam ne xëy na moom jàng na lépp lu war ci jàng na ko lépp lu war a xara xam na ko kon kooku ne bu fekkee jëf na lim def moo ko tey waaye koo xam ne yàlla dogal na moom xëy na am njàngam soriwul bu mu juddoo nekk ko responsabilité boo xam ni moom wax boppam ñàkk xam diine waaye ay waajuram ñoo ko tënk ci leneen wut loo ko meneen njàng waaye moom mu màgg bëgg am jikko ju rafet bëgg am idole waaye mu war a fexe xool kuy idolam kon kooku soxla na dem ci mawlid yi soxla na dem ci conférence yi soxla na dem ci ay daje yi nga xam ni ay munasaba yoo xam ni dafay dégg yéen salam wala mu dégg fa saxaaba yéen wala mu dégg fa ay jàngale saxaaba yi seen dund nu dundee wala mu dégg fa dund ki nga xam ni mooy sëriñam moo xam Mawlana Cheikh Ibrahim ko ñu suñu sëriñ ñi Cheikh Ibrahim doon dundee ak ni meloon ci àdduna bi ak bàyyi nu ubbeekoon ci mbooloom jaamu yàlla yi kon soxla nañu daal jaam bu mel noonu waaw kon ala kulli xel daal loolu lañ doon laaxe biir mbooloo mbokk yi ku ne suñun daal mu waaj ci li nga xam ni mooy Medina Cheikh Ibrahim bi ñu jëm ñëpp ñu sellal suñu yéene sellal suñu nekk sellal suñu jëmm ñi xam ni bés la boo xam ni bépp jaam bi nga xam ni bëri nga tooñ bëri nga lëndëm am na koo xam ne ñëw na ngir effacer mboolem lëndëm yi am na xam ne ñëw na pour leeral mboolem li lëndëmoon am na xam ne ñëw na nekk yërmande ngir mboolem jaam yi kon koo xam ni jóge nga sa kër jóge nga fi nga nekk bëgg dem nag da nga fas dem gàmmu ji waaye nag bul ne rek dama fas dem gàmmu rek noonu déedéet yi amal sa xol yéene ne man kii gis rek borom yére yu pënd nga ne kii moom du dara wala koo xam ne kenn xamu ko nga ne kii di moom nekkul waaje ndax baa ngi soo xam ne fa rubba zi téeméer ne axbara wala axsam bi mawla abarra qaraaw bëri na borom ñaari saga yoo gis ñuy pënd mu ne lépp lu mu jiñ ci yàlla loolu am comme ni mu ko bëggee kon allah kulli xaal ñu ngi woo mbooloom jaamu yàlla yi ci li nga xam ni mooy gàmm mooy mawlud ci waaye nag ci dëkk Mawlana Cheikh Ibrahim bu tell ci dëkk bi nga xam ni fa la mboolum li la ndëmoon foofu la leeree jaam bi nga xam ne moo ñëw ne ne nahnu ula darasul kitaaba wasal kitaaba ki nga xam ne moo njëkk jàng téere yàlla bi ba pare xam téere bi xamal ñu ko kon nañu waaj
ngir ñiy dem ci Medina Mawlana Cheikh Ibrahim asalaamaaleykum wa rahmatulah wa madaahi alallahi bi aziz